gis nga ko noonu nag ñoo ngi jëm nag ci guddi gi nga xamante ni bâche bi fees na del nga xamante ni nag mbooleem fu jàngkatu xasida nekk ñëpp teew nañu ci su ko defee nag dañuy ànd maase déglu ñi nga xamante ni ñooy jàngkat yi nga xamante ni ñëw nañ ci jataay ba ku ci mel ni sëñ Modou Mamoun Niang ku ci mel ni sëñ Ousseynou Ndiaye ku ci mel ni it sëñ Talla Pen kon mi ngi noonu guddi gaangoogu ki ñu doon xaar nag borom màggal gi
borom màggalu le 18 juin mi ngi noonu nag waxtu wii tembe na ñëpp jóg nañu taxaw nag di teeru ki nga xamante ni mooy borom Touba Bagdad di borom ndaam di Serigne Khadim Lo Gaydel gis nga mbooloo maa ngi noonu ñu bàkk ko nag ki nga xamante ni mooy Mamour Sougou yëkkati Mouhamadou Rasulullah yaay borom ndaam nga xamante ni hymne national boobu fii rek nga koy déggee ci Bagdad gis nga Serigne baa ngi noonu nga xamante ni ci muuñam gi ci mbaaxam gi ak ci leeram yi nga xamante ni ndeysaan muy saafonteeg noonu taalibe yi ànd ak ñoom nga xamante ni gis nga Serigne bi nag noonu la accès ci tante bi guddi gaa ngi noonu nag Serigne bi nag ci waxtu wi tembe nag nga xamante ni ci la accès ci tante bi gis nga ko noonu Serigne bi nag ànd ak ñi nga xamante ni mooy kuréel gu mag googu nga xamante ni mooy discipline force foi nga xamante ni noonu yi leen ko dare mbooloo mi yëpp jóg taxaw àndandoo nag di ko sargal di ko ñaanal ànd ak moom gis nga autorité yi kilifa yi ci biir jataay bi ñëpp jóg taxaw nag àndandoo moom di màggal guddi gi nga xamante ni mooy guddig le 18 nii nag la sëriñ bi dugg see ci tànt bi nga xamante ni mbooleem ñëpp jóg nañu taxaw ñëpp àndandoo nag gis nga sëriñ baa ngi noonu foofu nag la accès ci tànt bi nga xamante ni nag mbooleem ñëpp di yëkkati sëriñ Khadim Lo borom ndaam borom màggalu 18 juin gis nga noonu nag la accès ci tànt bi foofu nag la accès ci tante bi nga xamante ni nag ki nga xamante ni mooy yore zikrulaay bi kuréelu zikrulaay gu mag di Serigne Baye As Ngom foofu la yëkkatee ay kàddoom kon nag ñu bàyyi Baye As mu jël ci sikkar Baye As Ngom a ngi noonu nekk ci sikkar si bi mu nuppee rek